xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Macky Sall di ancien président de la république ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba mu ñàkkee élection présidentielle 2024 ñu génn ba tey lenn rek la nekkee woon te moo doon di doon jéem a rafetal image am au niveau international. waaye nag kii di Donald Trump daal dina yàq liggéeyu président Macky Sall boobee ci benn discours bu mu daal di amal jëmale ko ci jëmmam. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di bokk ci 5 présidents yi nga xam ne kookee di Donald Trump moom la tànn ngir ñu daal di dajeek moom daal di représenter continent africain bi. démb nag ginnaaw bañ daan amal ndaje boobee kii di Donald Trump dafa yëkkati woon ay kàddu di doon tagg son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xamal àdduna bi que ne régime président Macky Sall di régime bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di utu ci boppu réew mi ñooñee dañoo téewoon lu tollook 1000 personnes ñu bokkoon ci opposition bi daal di leen di tëj ci kaso bi injustement. ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñooñu la bokkoon waaye tenir na mbir yi ba tey yàlla daal di dogal mu daal di nekk président de la république. ne si li ni mel nag moo ngi ciy jaajëfal attitude bi nga xam ne maanaam taxawaay bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon na ko daal di xeex ba tey mu daal di nekk président ci réewu Sénégal. kàddu yooyu nag lu muy firndeel moom mooy que ne président Macky Sall nu mu doon masqué image am au niveau international dafa daan jaay nit ku baax daal di nañ koy dénicher daal di koy démasqué ndax ki nga xam ne moom mooy président bu ëpp doole ci àdduna bi di Donald Trump daal dinay qualifier indirectement régime am de régime de dictature. donc président Macky Sall ñoo ngi doon dégg ay candidature am secrétaire exécutif bu ONU waaye lu ko war moom mooy mbir moomee mu jëm cee génnee boppam ndax lu leer ba am moom mooy que ne bu déposé candidature am du musa daal di nekk secrétaire exécutif bu ONU ndax kii di Donald Trump di kenn ci influenceurs yi nga xam ne mun naa sabab nga daal di nekk akub secrétaire exécutif bu ONU daal dinay démasqué président Macky Sall daal di xamal àdduna bi yëpp que ne kookee régime dictatorial la doon amal ginnaaw bañ ko dénkee woon boppu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.